mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ci turu Touba ca kanam di siyaare kilifa yëpp waaye tamit di jël nuyoo beeg siyaare bi yëpp di ko teg ci loxo sunu jëriñ sunu kilifa Serigne Habibullah di ko ñaanal sunu borom yokk kasam ak gërëm waaye tamit di siyaare bu baax alxalifa al aam li taifatul muridiya di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal di ko ndokkeel ci taxawaay bu rafet yi yàlla na yàlla gën a dëggal taxawaayam may ko kàttan ba mu liggéey lu kawe njortam ànd ko murid yëpp nag di masawu coono tamit mboolem jullit Sénégal yëpp mboolem sax doomu aadama yëpp laay wax ci Sénégal rawatina waaye tamit ci àdduna bi yëpp nag ci fan yi ñu toll muy fan yu metti fan yu tiitlu fan yu jaxasoo ndax mbas mi nga xam te dugg na fi mbokk yi tey ñu war a ñëw tey ci waxtaan wu am solo woo xam ne jar na bàyyi xel bu baax a baax te mooy takaaful ijtimaai ahamiyatuhu wa asaaruhu Touba ca kanam na musa jan mu jamono bi ñu toll rawatina sax jamono bu nekk waaye jàppante ak dimbalante gi war a am ci suñu biir ñun taalibe yi rawatina ñun jullit yi loolu am solo gi mu am solo ak Touba ca kanam taxawaay bi mu ci am loolu la ñu war a waxtaane ñu tënk na ci juróomi tomb njëkk bi mooy daan soññee ci benn aaya ak i hadis yoo xam ne wax na ci wàllu dimbalante ñaareel tomb bi danañuy wax yan jumtuwaay la ñu mën a teg pour dimbalante googu mën a nekk lu dëgg mën a am njëriñ waaye tamit ñetteel tomb bi daan waxtaane ci effet wala njëriñ wala taasir bi nga xamante ni si dimbalante ci kanam mën na ko def suñu biir rawatina Touba ci kanam taxawaay ba rafet bi nga xam ne moom la ci am ñu jeexale ko nag ay ndénkaane ak bàyyiloo xel jullit yi ci fan yu metti yi ñu toll mbokk yi dimbalante moom ndigal la loo xamante ne si mën naa xam ne farata la suñu borom moo ko santaane ci ay aay yu bëree bëri néew na nga dugg aw saar ba mu jeex te suñu borom waxu fa jullit yi ni na ngeen dimbalante na ngeen dundale ci yoonu yàlla wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala lismi wal udwan suñu borom mi ngi ni sant ñu dimbalante ci mbaax ak lépp loo xamante ni day jëmale nit ci ragal yàlla waaye tamit bu ñu mukk safaan ba mooy lan mooy dimbalante ci lépp lu waral bàkkaar wala lépp loo xamante ni day waral ak noonoo suñu borom na ngeen ragal yàlla benn aayaa ngi nii boo xam ni tënk na lu bari ci li ñu war a waxtaane muy laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyina wa atal mala ala hubbi sabil qurbi aay bi laysal birru suñu borom def ci wax ni yéen jullit yëpp na ngeen xam ni mbaax moom nekkul di sëgg ak sigg rek di julli yu bari mbaax du koor yu bari mbaax di jublu penkoo ko sëgg sigg déedéet waaye nag baax dëgg nag mooy nit ki ginnaaw bu mu gëmee yàlla gëm gu wér gëm yawmal qiyaam gëm ni yàlla am na ay malaaka gëm ni yàlla wàcc na ay téere gëm ni yàlla am na ay yonente loolu moom ci wàllum gëm la ginnaaw ngëm nag ca toppaat mooy wa aatal maala ala hubbi nit ki na jël ci alalam jëm gën a bëgg di ko joxe ala di nga gën a bëgg nag bu ñu ko joxee maanaam wax ñu nekk comme ni ñu ko xamee suñu jamono ji sarax yoo xam ne da ngay jël la nga xam ne maanaam soxlaatoo ko di ko sarax wala loo xamante ni boo ko joxee nit ki du ko amal njëriñ kon dimbalante bi li ci ëpp solo mooy li nga jox nit ki na doon loo xam ni forcément day am njëriñ ci moom daf ko jëriñ lool mag day wax ni li ngay joxe fa mu jógee bu fa gaañu rek fa mu jëm dafa jëriñ kon fa mu jógee fa mu dafa ab pax moo xam ne leer ni nangam jógee na fii loolu tamit suñu borom wàññi ni booy dimbali na nga tàmbale ci sawil xurbaa ñi la gën a jige ma bu doon mukk sàmm àllar waaye nag na nga tàmbale sa mbokki bopp ba ci noppee nga ci yataama muy jirim yi boo noppee dem ci way ñàkk yi boo noppee dem ci doxandéem yi boo noppee nag dem ci laajkat yi ba ci sax borom bor yi ba ci sax jaam ba jaam di am yooyu yëpp la ko wax leeral leen ñu maanaam ñën leen di war a dimbali ba noppi door nag wa aqama salaa
loolu indi ni ngeen taxawal julli xoola kon ginnaaw ngëm yàlla rek lam fa teg dafa leeral ni ñu war a dimbalantee ak ñan la ñu war a dimbali booy dimbalee boo noppee nag nga door nag taxawal julli nag kon dafa mel ni kon ndeke nit ki bu taxawalee julli sonn ca lool te dimbaliwul ay mbokkam dafa mel ni la muy def du ko jëriñ lu bari ndax ñaar la ñoo xam te ni maanaam benn mën cee dem bàyyi morom ma faaw rek ngay julli waaye tamit faaw tamit li suñu borom wax mooy lii mu la dénk na nga ko bokk ak say mbokki jullit na nga ko bokk ak say mbokki jullit mbokk yi innamal mu'minuna ixwa bu ko yàlla waxee jullit ay mbokk lañu na ngeen defar seen diggante defare gi mënta weesu jàppalante mënta weesu dimbalante kon force la kon jàppalante ak dimbalante ci biiru société bi ci suñu biir ñu jullit yi nan lay mën a nekke yéen tamit mën ko jàngal ñoo xam dëgg-dëgg importance bi benn xadis ak ni sallallahu alayhi wasallam nee na misaalum jullit yi ci seen soppante ak seen yërëmante ak seen ñeewante dañoo war a mel ni benn yaram ni muy mel nee na bu fekkente ni benn cër jàmbante ci rek cër yëpp ay gaare maanaam bu fekkente ni da ngaa xëy sa loxo di metti doo xëy liggéeyi pourtant mën ngaa dem liggéey de waaye doo xëy liggéey ndax lan yaram yëpp ay yëg tàngoor wi ndax dañuy yaram yëpp ay metti day mel ni tey da ngeen di wàll dégg nga bu fekkente sa bopp mooy metti doo liggéeyi bu fekkente ni sa biir mooy metti doo liggéeyi noonu doomu aadama noonu cër yi mel nag doomu aadama yi noonu la war a may ñun ñëpp dañoo war a yëgandoo li nga xamante ni mooy xew ci sunu mbokk jullit ku ci am jaam ñun ñëpp yëgandoo ko jàpp ca waaye tamit ku ci am leneen it lu metti it ñun ñëpp ñu yëgandoo ko ba mu yëg ni maanaam lii di moom dong nekk na ci ak mbokk jullitam kon loolu moom la jàngale foofu yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis boo xam ne buñ ko defee woon rek kon lii lépp mën naa bañ a am mooy ni kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat lu may lu mu bëggal boppam daf koo bëggal mbokkum jullitam waaye bu fekkente ni maanaam loolu di wax sama boppam la gën a du bañ naa la loolu moom si du waxee wolof loolu waxi ceddo la waaw nit ki maanaam sa mbokk moo la war a gën a sax sa bopp wa yusiruna ala anfusihim wala kaana bihim qasaasa kon loolu mooy lu wér loo xam ne maanaam julli war nañu koy bàyyi xel mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax fi benn xadis bu am solo mu ni jullit dëgg-dëgg mooy koo xamante ne saa bu xëyee day xëy ci aajo jullit ci aajo mbokkum jullitam te mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci sa aajo jullit yaa ngi ciy dox di ci wax nee na yàlla dina taxaw say aajo képp ku taxaw ci soxla doomu aadama yi yàlla taxaw sa say soxla képp koo xamante ne si yaa ngi tegli nit ay coono yéen tegli ay njàqare yàlla moo lay teggil say coono moo lay teggil say njàqare mu wax ni képp koo xam ne yaa ngi suturaal jullit yàlla dana la suturaal ak yawmal qiyaam bis ba nga xamante ni moom dong moo am sutura mu waxaat faneen ni yàlla mi ngi ci ndimbalu jaam bi mi ngi dimbali jaam bi fee jaam bi mi ngi dimbali mbokkam kon lekk ku bëgg yàlla dimbali la na ngay dimbali sa mbokk jullit yi na ngay dimbali sa mbokk jullit yi alxuraan wax ñu ci beneen aaya boo xam ne moom tamit leer na ci lu bari mooy masalu lasina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumba mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha mbokk yi dañ bàyyi xel aaya bi bu baax suñu borom nee na misaalum gaa ñi nga xam ne ñi ngi jël seen alal di ko dépense ci yoonu yàlla nee na mi ngi mel ni ku jël sa dugub maanaam suul ko maanaam ji ko benn pepp nga ji ko mu sax juróom-ñaari gub yooyu benn bi ci nekk am am téeméeri pepp mu juróom-ñaar téeméer mu ne benn pepp nga saxoon maanaam nga ji woon nga am ci juróom-ñaar téeméer masal li gën a gaaw mooy fii ñu toll nii teg démb rek wala barki démb Serigne Mountakha digle na ñu dem ruuji li ci topp mooy faru mooy ji dugub ji moo ne bu ñuy jiyee gone gu ndaw ngay jox lu mat juróomi kilo wala ñetti kilo sax léeg-léeg juróomi kilo yooyu ci dugub bu demee bu ko jiwee bu demee ba ci kanam ba nawet bi wàcc tool ba mën nga caa génne lu mat 5 tonnes wala 10 tonnes te pourtant juróomi kilo la woon de nee na nag lu baax noonu la mel boo joxee benn ma defal ko ba muy juróom-ñaar téeméer boo defee fukk ma defal ko ba muy juróom-ñaar téeméeri junni loolu moom sëñ bi boobu bënis suñu borom dong moo ko am te nee na sax li may fulal ne di ko multiplier man maa xam fan lay yem kon nag loolu muy loo xam ne lu jar a bàyyi xel la waaye nag ñun danañuy dimbalee ci suñu biir bu baax a baax waaye léeg-léegi nag dana am loo xam ni dana yàq suñu dimbalante gi mooy dimbalante gi ba pare maanaam toppaat ci ay kaddu yoo xam ni kaddu yooya daf koy tax sa mu xaw koo suur waaw maanaam di ko ñax su du woon ak man maa jox nangam maa la may nangam maa la lii loolu alxuraan nee na nga wax ju rafet sax moo gën nga wax ju rafet moo gën wala nga jéglu ko moo gën moo tax mu ni
allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah summa la yajiduna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajrun inda rabbihim kon kii def lu baax daf koy def te bu mu fi te feeñ. am na benn xarit bi wax ni sarax bi gën mooy sarax bi nga xamante ne bi ko ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi yëgu ko waaye bala ngaa saraxe woo ñëpp ñu teew ñu yëg ko loolu moom amul njëriñ. ñaar ba tamit nga di ko def naan maa wax nangam wala maa def nangam loolu tamit mbokk yi suñu borom gërëmu ko kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. mbokk yi lii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale woon ci saxaaba yi waaye ñoom tamit ñu mën ko baax xam ko baax. sallallahu alayhi wasallam am na benn bis mu rey gàtt ak li mu doon néew doole moom sallallahu alayhi wasallam maanaam du woon ko bari alal li mu doon néew doole bi mu reyee gàtt bi nit ñi ñëw mu di leen ci jox ba mu des benn tànk kanam bi. sunu yaay Aysa ni ko sallallahu alayhi wasallam yow joxe nga lépp ba mu des tànk kanam bi mu ne déedéet ñu ko déedéet lépp fi des maanaam tànk kanam bi ma joxewu rek moo dem. moo li Sëñ Tuubaa di wax naan lépp loo xam ne bëggoo ko ñàkk ko joxe nit ki lu mu bëgg te ñàkk na ko joxe nit ki lu mu bëgg a bari na ko joxe ndax yàlla moom lépp loo joxe rek mu delloo ko wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu saa boo joxee yàlla moo la fay wutalaa leneen kon ndeke li nga joxe maanaam moom nga am waaye li nga téye moom moomoo ko loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale fii. xoola kenn ngi nii ci gaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Usmaan ibn Affan ak keneen ku ñuy wax Abdurrahman ibn Awf ñooñu de ay jàmbaar lañu woon yoo xamante ne si déggoo nañ bu baax a baax njàngale bi Yonent bi. Usmaan ibn Affan keroog bi ñuy waajal xare Tabuk la woon muy xare bu tàngoon bu metti bu sori bu laaj alal ju bëree Yonent bi fëgg na fëgg laajte nit ñi li ñu indi amul solo ndax boobu dafa teewoon nag mu jamono bi mel nii suñu jamono bii boobu jamono neexul maanaam ci Madina li ñu indi lépp maanaam attanul xare bi Yonent salaam daal di yuux ca kaw ni ana kan mooy waajal xare bi yàlla jéggal ko ana kan mooy waajal xare Tabuk yàlla jéggal ko bi mu ko waxee rek Ousmane daal daw dem këram Ousmane ba mu demee dem këram nan la def nee na daal di dem indi lu ma juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci ay gëléem daal di indiwaat juróom-benn fukk ci ay fas xanaa muy junni yemu ca mu daal dem jël alalam jooy yëpp ëmb ko ci daraam maanaam ci dara ju mu yoroon muy alal ju bëree wax nañ ni matoon na ñeent fukki junni wala boog ëpp na sax ngay wax nee na bi mu dikkee bi mu xappee Yonent bi rek Yonent bi dafa mel ni ko afale ci niñ ko mën a waxee de tiit ndax li mu indi woon rek junni ci ay waajukaay ci diggante fas ak gëléem mu indi waat xaalis bam benn ëpp na téeméeri junni ci booba jamono bu doon léegi mu nga ne ay milliards la mais dafa mel ni ku tiit ba dafa jël kaala gi taf ko ci gémmañ gi daal di jël loxo bu tedd ba di ko te ci alal ji di wëlbati naan ma darra Ousmane ma faala badal yawm ma dara Ousmane ma faal ba dem Ousmane bis ni ki tey mënatoo def loolu yóbbu sa wara bis ni ki tey mbaa yàlla ne la loolu neex defal lu ko may joxe gum joxe dëgg ci yoonu yàlla. waaye Ousmane moom tamit loolu mu def nga xam ni maanaam def na ko ba suñu borom ba ko yàlla da koo def ab soññi bu lee ko def waaye tamit am na keneen ku ci wetam ku ñu Abdurrahman ibn Awf ci jàmbaar Yonent bi la bokkoon ci jàmbaar saxaaba yi la bokkoon moom day lan la def. moom dafa jël benn toolam ni tool bi may naa ko waa kër Yonent bi suñu yaay yi muy soxna Yonent bi lu ci génn ñoom ñoo ko moom it li Ousmane def na ko ndax ci xare bi may wax nii waajal na lu ma juróom ñeent fukki gëléem jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii ni ñeenti téeméeri gëléem jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn bis goreel na fanweeri jaam ci jamono boobu moom Abdurrahman ibn Awf mooy kenn koo xamante ne si ci benn bis tamit jox na waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeent fukki junni ci diinaar ci seen xaalis booba kon kooku tamit jàmbaar la woon. Babacar Sadiq ak Ousmane wala Babacar Sadiq ku ne xam nag ak Omar ibn Khattab benn bi sallallahu alayhi wasallam bi Yonent bi waajalee laaj leen ni leen maanaam lu waaye am na ko indi Omar daal ni tey moom danaa fexe ba maa daan Babacar du ma daan mukk waaw tey moom maa koy daan daal di xaaj alalam nam tolloo li muy bari mu xaaj ko indi génn wàll gi ni sallallahu alayhi wasallam tey moom Yonent bi du ma daan tey moom Babacar du ma daan tey maa koy daan mu ni ka daa mel ni Babacar gis na la fi de mu ni ka mu ni ko daal di woo Babacar ni ko loo indi mu ni ko indi naa sama alal lépp laa indi mu ni ko loo fa bàyyi mu ni ko bàyyi naa fa yàlla ak Yonent bi Omar daal ni man nag kii daa xool fu mu koy jaar rek xoolal kii rek ni mu mel xoolal ñii ñoo déggoon dëgg-dëgg li alxuraan di wax ñii ñoo déggoon dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale woon ci hadith bi ma wax léegi waaye nag ñii ni ñu meloon ak lii ñu amoon ñu est-ce que ñun amuñu ñu mel noonu
ñun am na ñu mel noonu am nañ ñoo xamante ni ay Babacar am nañ ay Ousmane am nañ ay Omar am nañ ay Abdourahmane ibn Awf suñu jamono bi am nañ ko kenn ku nekk la nga mën a jël ci sa alal jënde ko aljana lu yomb la lu bar la te du la wàññi dara mbokk yi jànge loolu dañu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax am nañ ko fii suñu Sénégal gii xoola kenn ngi nii koo xamante ne si muy maam Thierno Ibrahima Faty maam Thierno Ibrahima maam Thierno te Daaru Musti nga xam ne maanaam moom it tudde borom Daaru Muxti kërug joxekat bi moom dafa mënoon a joxe mën a joxe ba addiya Serigne Touba maanaam ñi daan dem daan tase ñuy ñëw nga xamante ne waxtu bu nekk yoon day mokk rumbux ci ñuy yóbbu ay addiya waaye loolu yëmu ca am na at boo xamante ni booba amul l'indépendance avant l'indépendance la woon tubaab bi moo fi nekkoon Sénégal maanaam bekkooroon bu am ñu ab dund tubaab bi dafa ñëw ci maam Thierno Ibra Faty ni ko boo ci jàppul du baax nan la def dafa jël bis te Sénégal jamono boobu mu jox leen ko loolu kenn nit moo ko def nga xam ne bi Sénégal yëpp la lay jox keneen a nga nii maam Cheikh Anta nag foo koy bàyyi muy kenn koo xam ni li mu def ci yoonu murit kenn mënu ko wax nga xam ne maanaam Sëñ Musaa dafa ne lu nekk lu baax lu ne moo ko njëkkaam ci yoonu murit maam Thierno maam Cheikh Anta moom nga xam da nga naan Sëñ Tuubaa da koo créé woon rek pour maanaam muy faj maanaam buumi gàcce yi daf koo créé woon rek muy faj lépp loo xam ne yoon soxla na ko ci wàllu alal wàllu xaalis koo kenn la ci waaye nag xanaa doo ma ne sama dumbe nag sama dumbe borom xabaan ak borom déndey moom bi nga xam ne waxuma ak tërbiyaam ñi ne dem na fanweeri at ñi ne ma musta wàcc xatta ba bi ko Sëñ Tuubaa wàccee sax dafa dañuy rus naa mukk sëñ bi gis ma naan ana waa kër ga dama dem ca tool kay dëkk fa di bay da ko yër rek waaye duma wàcc mukk loolu moo ko yóbbu woon mu dem déndey dëkk déndey ndax bëggul mukk Sëñ Tuubaa ni ko ana waa kër ga li mu bëgg a dëkk mu ana waa tool ya noonu la def ba fa la wàccee kooku muy sëñ Mandumbe waaye am na keneen fooy baa Cheikh Issa Diène moom tamit nag mi nga xamante ne si li ma wax ci maam Thierno wax ko ci Cheikh Issa Diène wax ko ci sëñ Mandumbe moom moo walaa bal ci mbooleem ñi nga xamante ne Serigne Touba yaroon na leen ci joxe waaye tamit kenn ngi nii ko xamante ne moom bu ñu waxee ñëpp xam ko muy Babul Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall moom it ban taxawaay la amoon ci joxe moom dafa demoon ba wax nii sax yéen dee leen féete woo wax rek man may féete woo jëf waaw loolu moom loolu jëru sara ku ne xam na ko kon ñun ñooñu ñooy suñu roykaay ñi yent bi amoon Serigne Touba am nañu mel noonu ñun tamit buñ bëggee ñu roy ci joxe ci def lu baax am nañ ko bëre wata duñ sonn hatta ba suñu jamono ji ñu wax jamono Serigne Saliou Serigne Abdou Lahat dégg nga Serigne Fallou kenn ku ci nekk la nga tollool def nga ca loo xam te ni yéem nga jamono waaw ndax ci yoonu murid rek la ñuy gisee ay xalifa général yoo xam ne dañuy dimbali état bi ci xaalis ñoom ñëpp ñoo ko def waaw Serigne Saliou def na ko barki démb boo ñaar Serigne Mountakha def na ko ñëpp fekk ko ñu xam ko du lu yàgg waaye tamit Serigne Saliou ci joxe Serigne Saliou ci boppam nga xam ne ñun dañoo dund ak moom ci lu bëree fekk fi lu bëree sañtaan yii muy feri dëkk bi yi ci Touba wax dëgg yàlla diñ ko fàtte mukk da daan def bu noo joxee bu ñu musaan toll fii noor bi xaw a sori muy sëpp ay camion te gudd leen daan jóg du topp sañtaan yi di wër topp sañtaan ku ne àgg rek wàcce fa saaku ceeb saaku dugub ak leneen mbokk mi may nettali ni ma dafa am benn bis moom nee na ca la àndoon ñu dem di joxe ndimbal yooyu yi Sëñ Saliou yi bi demee ba ci benn kër fekk la ñu tëdd ay minu yooyu xaaju guddi nee na ñu fëgg waa ji bi ñu fëggee mu jóg ni lan la woon ñu ni ko Sëñ Saliou de moo la jox lii saako ceeb bi ak saako dugub bi nee na daara daw bàyyi leen fa daw ñu dégg ko mu fëgg soxna si jógal soxna ko lan la mu ko jógal Sëñ Saliou ñëw na waaw jugal taal reer Sëñ Saliou ñëw na ndekee kooku ñoom ndekee demoon na ba tëdd sax te réeru ñu ndeysaan mu ko jugal taal reer Sëñ Saliou ñëw na bi mu ñëwaatee ñoom dafa ñu ànd ak jooyam ne Sëñ Saliou moo def lii nga xam ne maanaam dafa ànd ak àll kooku nee na bi ko nettali Sëñ Saliou doon jooy waaw ndekee dëkk bi am nañu ñàkki noonu dëkk bi am nañu sonne noonu kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit nañ bàyyi xel ni bala ñuy jàngale loolu dëgg-dëgg am na loo xam ne nag moo ko jiitu mooy lan mooy li nga joxe na nga joxe li farata ba pare farata ji mooy asaka ji farata ji mooy asaka ji na jiitu bu asaka jiitoo rek ñu génne ko joxe ko nañ ko war a joxee te nañ ko war a joxee
fii nag Touba ak sax faneen fu dul Touba ba léegi damay gëm ni joxeewuñu asaka ndax jamono xulafaa rashidin jamono Omar ibn Abdul Aziz nañ daan joxe asaka suñ ko doon joxe asaka kon maanaam benn doomu aadama dootu ñàkk ci kaw suuf kon doo dafay jeex ak ñàkk dafay jeex. Omar ibn Abdul Aziz ñaari at la def ci xilaafa gi asaka jim daan joxe mujj na boo koy jëlee di ko joxe doo am koo ko jox ñëpp am ndax lan dañ ko daan jox ñin ko war a jox waaye dañ ko jox asaka du doon asaka yaama neex. asaka yaama neex wala kii sama sëriñ la ñun nag fii da ngay gis ku jël asaka muy ay millions mu dem jox sëriñam sëriñ sañ bàyyi xëy na ab sëriñ du lekk asaka ab sëriñ du lekk du lekk asaka ab sëriñ du lekk sadax ab sëriñ aadee lay jël kon sëriñ bi yow sëriñ bi bu la joxee asaka soo ko delloowu tamit jëlal jox ko ña nga xam ni ñoo ko aajowoo ñoo ko war a jël waaye ab sëriñ moom wutaleeg sarax wutaleeg asaka te suñu jamono si nag daa mel ni saa bu ab sarax génnee wala asaka génn daa mel ni ñoo ci gën a sonal nit ñi ñoo ci ëppale te loolu tamit jar na jàngataat baax a baax a baax kon li ñuy génne ci hadiya yi di ko génn ci tabaski yi di ko génn ci waqfu wala wasiya wala lu mën a doon loolu ay ndimbal la yoo xamante ni nañu góorgóorlu baax a baax di ko jox ñi ko moom muy àgg fa mu war a àgg muy àgg fa mu jëm waaye bu dee loo xamante ni lu ñëw rek ñañ ko dénk ñu ngardaajoo ko daa ci tedd lii am mooy am rek mooy ñàkk gi day gën di bari te nag mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ni lekk benn dërëm boo moomul xajul xajul bàmmeel benn dërëm boo moomul xajul bàmmeel rawatina nag ay saaku ceeb ñu jox la ko di la séddaloo nga yaakaar ni yaa tey kii am nga kaañ wala gañe nga wala déedéet na la leer bis boo duggee bàmmeel saaku ceeb yooyu yëpp ak dugub jooju yëpp ak alal jooju lu muy bari dañ koy def am mat di la ko xambe yow loolu yow mi lekkoon alal jàmbur yi mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax ni Serigne Touba lim digg ci saraxe rëy na lool li mu ngi saraxe digle ko ci joxe ci yoonu yàlla lu rëy lu jar a bàyyi xel la loo xamante ne si jullit yi war nañ ci góorgóorlu moom nag daf ko déggoon moom Sëñ Tuubaa dafa déggoon lu baax lan mooy joxe ci yoonu yàlla dafa déggoon baax lan mooy dimbalante ba tax na ba mu dikkee dafa daal di samp li ma xidma mooy lan mooy lépp looy defal jullit bi rek ci lu baax xidma la moo tax mu ni wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraat fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlu xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumiruna li jaay musriin ëllëg yawmal qiyaam nee na bu ñu ñëpp ñëwee taxaw coono beeg tàngoor weeg jafe-jafe yëpp jàpp doomu aadama yi nee na day am ku woote yàlla day wootee benn malaaka mu yuxu ni ayna ahlu xidma ana ñu daan xidma jullit yi ana ñu daan dimbali jullit yi ana ñu daan liggéeyal jullit yi ñoom ñu ngi ni ñu leen gaaw ba ñëpp ñëw mu leen dem leen ngeen dugg aljana gaaw yéen moom coono beeg jafe-jafe yi seen yoon nekku ci Sëñ Tuubaa waxaat faneen ni benn tib boo xamante ni fatt na ab xiif moo gën tabax junni jumaa wa luqmatun tasud batna jaa'ihi afdalu min binaa alfi jaami benn tib boo xamante ni fatt na ab xiif moo gën tabax junni jumaa waaye mbokk yi jullit yi rawatina taalibe yi fii ci Touba ak feneen sax fu dul Touba nañ bàyyi xel bu baax a baax lii Sëñ Tuubaa wax fii li Sëñ Tuubaa wax dafa wax ni képp koo xam ne mën nga dara lu mu néew bu ko denc na nga ko jox jullit yi na nga ko jox su mbokkum taalibe yi su ko defee foofu laa ñëwee nag ci sunu mbooloo muy nga xam te ne mu barkeel mii di Touba ca kanam ay taxawaayam moom de day ak ñaan gu nangu Touba ca kanam ñaan gu nangu la ci sa ñaan Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon moo waxoon ni waliyaha bi kulli harfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha yàlla ma defal mbooloo moo xamante ni daf may liggéeyal di liggéeyal jullit yi te nga ñoŋal ko mbokk yi ñun li ñuy ndamoo muy Touba ca kanam li ñuy ndamoo wala sa muy nuru ndam doote du ndam maanaam transparence bi ñuy wax nga xam ne li ñuy def lay leer naññ li ñuy jëlee fi ñu ko jëlee dañ koy xam waaye tamit fa muy dugg dañ koy xam di meer wu dee nga mën a def bilan mën a wax ni nangam moo dugg nangam moo génn li lañ ci def loola Sëñ Tuubaa moo ko ñaanu moo xam ni jamaatan xaadimatan wasunha sëñ tamit mu leer leen ni képp koo xam te ni yaa ngi ci Touba ca kanam yaa ngi ci kaaraange Sëñ Tuubaa yaa ngi ci kaaraange yàlla moo xoon ni yàlla nang ma boole sama murid yëpp dafa may seen kaaraange tey nag mbooloo mi tàqali koo woon nanga ma leen dajaleel kon Touba ca kanam am mbooloo la moo xam te ne xamante wuñu woon dañoo tàqali koo woon suñu borom dajale leen maanaam moo tax mu ni yaa rabbi ij'alil muridina maan fi hisnika alhasini wa shamlaj maa mbokk yi Touba tey
amu ci kenn ko ampel mën nga yeewoo Touba te Touba Ca Kanam jëriñu la amu ci kenn ko xam ne mën ngaa teg Touba sa tànk te Touba Ca Kanam jëriñu la mbokk yi Touba Ca Kanam day boo doxee ci mbedd mi rek gis li ñuy def mu jëriñ la gis njëriñam benn nga jaar ci mbedd mu defar wala nga jaar ci ay lamp yu mu taal wala nga sax nga naan ci am ndoxam moo xamante ni moo ko defar loolu fan yi leer nañ fan yi barki démb boo jaay donc ñu ngi dépanné ñetti forage te yaakaar na war nañu dépanné waa yeneen ñaari forage ngir ndox mu ñàkk bi ci biir Touba ak yeneen ñu xam ne nag ci biir Touba Ca Kanam moom Touba Ca Kanam léppam social la waaye ci biir social boobu nag dafa amaat social ci boppam amaat maanaam beneen commission boo xamante ne si la ko tax a jóg mooy way néew doole yi donc moo ko tax a jóg loola nag bokk ak seen ñaar téeméer yi ñuy wax par weer bokk ñu dara loolu moom lu waay man la saa su nekk moom ngay gis ñu koy joxe di ko joxe way néew doole yi li nga xamante ne maanaam Sëñ Tuubaa moo ko yàlla ci dëkkam bi bëgg dëkkam bi mel ni wax ni yàlla nga ma defal sama dëkk bi mu mel ni turóo ba ci àjjana mu taaru lool Touba Ca Kanam ci loolu lay dox moo tax li ñu bëgg dëgg mooy Touba Ca Kanam dem ba mel ni turóo ba ci àjjana mu ci taaru nga xam ne maanaam suuf sax du fi am lépp dañ koy gadrone fépp day am ay lamp ndox mi day baawaan naka Sëñ Tuubaa bëgg daal loolu te la ñuy dox loolu nag sëñ bi mbooloo mi ñàkk cee bokk wóoru kenn ku mën a doon ñi ngi lay woo nga teel a ñëw gaaw ndax lii kat li sëñ Muntaxa wax dafa doy sëkk ca njëlbéen nga dañ woon am naa ci yaakaar ñu dox tuuti mu ne am naa ci yaqin jooju nag mu wane ko nan la ko wanee dafa lépp lu Touba Ca Kanam yëkkati moo xam social lu mën a doon day daal di jël ma xaalisam bu am solo def ci moom rek lañ ci xam ci koo xamante ne si maanaam lu mat juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ak moom mi ngi leen di daggal rusi sa weer wu dee moom rek lañ xam ci koo xamante ne si lu ñu woote social lam cee def mu ëpp la ñëpp maanaam barki démb yàggul daal ci jamono màggal gi bi ñu def social daara yi di leen wutal ay basang moom téeméeri basang la participé amul keneen ko defaat moom social am dafa yéeme moom fii mu taxaa maanaam ni mu doxee rek dafa daal xel dëgg tey daa doy sëkk képp compagnie yaa ngi ci Touba wala boog sëñ Touba nga koy noyyee maanaam nga ñëw ànd ak sëñ mu taxaa ci Touba Ca Kanam ci liggéey bi nga xam te maanaam moom la ñuy liggéey ndax it nag moo dal xel lool mbokk yi Touba Ca Kanam li fi ci ay poste de santé li mu fi def ci ay daara defar ci ay daara ci université bi leen fa def maanaam mënoo koo lim li ma wax daal mooy képp ku mën a doon rek foo xasee dugg Touba rek da ngay Touba Ca Kanam dana la jariñ benn nga lekk ci lu mu joxe maanaam nga xiiwul ci aw ñamam barki démb dong jox na fi junniy daara ak lu topp ay saaku ceeb loolu ñaata million yi taalibe wala ñaata million yi taalibe maanaam ay jullit ñoo ci xéewlu boog tey sa sawaane yooyu kon mbokk yi maa ngi tënk li may tënk nag di ko jeexale mooy ñi nga xamante ni borom mën loo na leen ba ñu joxe ci yoonu yàlla wi ñen koy dégg di leen joxe loo nañ bàyyi xel li muy bëgg a wax Sëriñ Tuubaa da nee na benn sarax maanaam mën naa yóbbu aljana ñetti nit mu dem ba ci biir mu ni mën naa yóbbu aljana ba juróom-ñaar fukki junniy nit mën na ci yóbbu aljana di benn sarax nu mu koy defee mooy maanaam borom kër gi bu dee ci kër gi la wala borom entreprise bi bu yëkkatee ay millions jox ko ña mu wóolu ñooñu buñ ko jaaralee yoon ñoom ñëpp mën nañ caa dugg aljana ba doonte mat na juróom-ñaar fukki junni ku mu jaar sa loxo rek nga selal ko sa aljana taxaw na yow jël nga sa aljana waaye tamit ku mu jaar sa loxo tamit nga sànq ko li ma wax léegi rek allazina yaknizuna dhahaba wal fiddata summa la yunfiqunaha fa bashirhum bi azabin alim ñi nga xamante ni dañuy denc alal néew doole yi alal ji ñu war ko joxewuñ ko nañu xam ni ñi ngi maanaam sawara la ñuy lekk seen biir allazina yaknizuna amwaalahum zulman ñi lekk alal jirim yi ci tooñ nañu xam ni sawara la ñuy lekk innama yakulu fi butunihim naaran ma jeexale ñaari hadis yéen sallallahu alayhi dafa waxoon ni yonent bi dafa waxoon ni ñii al ashari yéene de muy waa Abu Musa al-Ashari ak mbokkam ñoom seen doxin daf maa neex lool man ne ci ñoom laa bokk ñoom it ci man lañu bokk ndax ñoom de saa bu ñu amee soxla wala boo ñu war dem xare dañuy woo ñu am ak ñu amul ñëpp kenn ku ne indi la nga am buñ ko indee ñoom ñëpp nag ki indi woon million ki indi téeméer ki indi junni bu noppee nag ñu séddale ko seen biir kenn du ëppale kenn ñëpp tolloo mu loolu de neex na ma lool mbokk yi mu waxaat feneen ni yàlla am na malaaka moo xam wala boog am na ñaari malaaka yoo xam te ne fajar gu nekk daan wàcc kaw suuf bu nu wàccee dañuy ñaanal ñi nga xamante ni ñi ngi jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla waaye tamit bu muy malaaka waxee ni yàlla mbooleem ku joxe alalam na nga ko jox lu mu wuutal na nga ko jox alal ju bëree bëri waaye mbooleem compagnie li mu am da koo téye kooku alal jooju yàlla na yàqu
waaw ñaan googu nag ñaan gu jara bàyyi xel la kon nag mbokk yi ñu ngi daaneel foofu di wax daal ni Touba Ca Kanam ñaan gu nangu la ñaan gu nangu nag kenn ku nekk da nga war a nga ngéej bokk ca war nga ngéej dugg ci biir ba nga xam ni yow mi kër Sëñ Touba bàyyi na la xel bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah